jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi nii toog ak sëñ Mouhamed Ndiaye comme niñ ko xamee nag nit ku nekk am nga histoire nit ku nekk am nga foo jaar ci sa àdduna waaye yow sa bos yaakaar naa ni bokk na ci yooyu yi nga xam ne mën nañu exceptionnel la ci dundu doomu aadama ndax am na fu la yàlla suñ borom jaarale tey ji tamit mu am fu mu la andi loolu nag lañ bëgg a waxtaane ak mbokku jullit yi nga xam ne ñoo ngi seetaan ak mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ngi seetaan ñu partagé ak yow li nga xam ne moom moo di li nga jot a dund ci sa àdduna expérience bi nga ci jot a am d'abord ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Mouhamed Ndiaye. ñoo ngi leen di fay bu baax soxna Awa di leen doole ziar di leen dalal fii tam ci Touba Grand Médine di sant yàlla sunu borom bi ñu boolewaate ak yéen comme ni ñu leen ko waxee ci njëlbeen bi rek di santaat Serigne Touba baax a baax a baax bi ñu gënee dimbaliwaat tam ba xamali ñu ak nitu àddina xamali ñu tam ak yàlla xamali ñu ak nit ñi ñu ci dolee sant baax di santaat maam Cheikh Fall mi nga xam ne tam moo ñu gindi ci yoon bi waaye nag di sant dëgg Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo rek moo jar a sant te nga xam ne ci lépp ci moom la tàmbalee lépp ci moom la yem tam ci ñun ñu ci dolee sant yàlla bu baax asalaamaaleykum. bu ñu jotee déglu sa histoire ak fi nga jot a jaar yow mën nañ ne juddoowoo ci diine ji nga xam ne mooy diine l'islam fekkoo say waajur nekk ci diine l'islam tey jii bokk nga ci ñi nga xam ne mën nañu ci jëwriñu Serigne Touba lañ fii ci Ndakaaru ndax mën nga ñoo nettali histoire boobu. waaw xam naa nettali ko intégralement dina jafe waaye mënees nañ ci résumé rek loo xam ne buñ ko résumé mën na am peut-être dana doon genre chronique boo xam ne dañ ko mën a jàpp waaye dana jafe lool pour ñu jaaraat ci waaye yaakaar naa lépp mi ngi tàmbale atum 1972 la tàmbale ndax fàtteti naa ban at la Serigne Saliou sanc daaray Got mi ngi cité wu ci Noto Diobass arrondissement Noto Diobass la nekk bokk na ci deuxième daara yi mooy deuxième daara bi Serigne Saliou sanc tam fii ci Sénégal à part daara yi Mbour fa la daan jóge di ñëw Got ci sama nettali waajur bu góor mu ngi tombé baanaka daaray Got fa mu koy sampee ak ñun suñuy toolu cosaan fa la Serigne Saliou doon jaar bu jógoon Taset di dem Got da daan jaar ci sama biir toolu papa di dem Got di gor boobu ñu ngi gor daaray Got sama papa moo ma ko nettali ci ginnaaw bi ma duggee ci diini l'islam sama papa mu ngi tudd Jean-Marie Ndiaye xanaa carte d'identité baa ngi nii mën naa firnde lépp a ngi ci biir sama papa mu ngi tudd Jean-Marie sama yaay Monique Tening Diouf man sama turu baptême Pierre la donc moo nekk ci carte d'identité bi ba léegi ndax bi ma tuubee sëñ bi def ma ne bu ko dindi ndax seede lay doon ëllëg daal moo tax ba léegi ma conservé le nom Pierre Ndiaye loolu comme ni ma la ko waxee mi ngi tàmbali ci atum 1972 at moomu Serigne Saliou bés ci sama nettali papa mu jóge Mbour jaar Taset jaar samay toolu papa di dem Got bi mu fa jaaree mu tombeeg sama papa dafa am naal bi nga xam da ko naaloon ndax sama papa dafa bokk ci les anciens catéchistes yu Sénégal maanaam ñu doon jàngale diine catholique ci Sénégal mën naa ne sax dans le canton di Diobass moo nekk le premier foofu moo fa njëkk a jàngale diine catholique ci wàllu nit ku ñuul moom benn prêtre bu ñuy wax le père Bouman moo ko jàngal moo ko catéchise moo ko baptisé moom moo ko jàngal diine catholique sama papa doon ko jàngale tey boo demee dans le département de Thiès amul fu ñu xamul Jean-Marie Ndiaye donc demoon na sax dañ ko tuddoon Jean le Baptiste ndax da daan baptisé ñu bëri ay jullit yu bëri moo leen dugaloon ci l'islam ci catholique daanaka ñu ci gën a bëri après biñu màggee ci lañ dellu changé waat ndax xam nga diine catholique ñoom danoo baaxoo maanaam ndimbal maanaam ci wàllu caritas ndimbal yooyu ñu doon faral di dimbali ci waa kaw ba ci ay nawet bu ñu sonnee dafa tax ñu bëri da leen attiré dugal leen ci diine chrétien parce que ko politique la bi ñu xam ne ñoom ñoo ko tëraloon pour mieux attirer les gens donc dans la religion et sama papa bi mu ciy nekkee mu amoon yéene bu mu amoon c'est-à-dire moom dafa bëggoon nekk prêtre mais malheureusement avec les contingences de l'histoire il n'a pas finalement nekk prêtre mu ci nekk léegi après ci la naaloon ñaan yàlla may ko doom bu góor ngir mu mën ko dugal ci dans l'ordre pastoral malheureusement ci jamono yooyu sama yaay saa bu taawloo bu dee góor rek buñ ko waree baptiser rek mu gaañu saa bu taawloo bu dee góor buñ ko waree baptiser rek mu gaañu bu dee jigéen moom day dund mais bu dee góor day gaañu alors ñuy dem ba benn bis at moom ma la wax 72 moomee Serigne Saliou jaar fa fin 71 début 72 sama papa wax bi Serigne Saliou jaaree romb tool ya mu tombeek sama yaay indi añu laax nee na li ko jëkkoon a impressionné ci Serigne Saliou mooy ay dàll yu bees la doon yor bënn buum ñoor leen ci teg takk ci ndigg bi tànku neen rek la doon def mu yéeg saret bi di romb sama papa tooñ ko ne ko tukulóor bi te ngaa ñëw wàcc ñu añ
sëñ Saliou ak maanaam war ma bu mu jox doomu aadama mu wàcc boobu xamuñu sax mooy doomu Serigne Touba maanaam yëg-yëg boobu amaguñ ko ci boobu xamaguñu woon sax ni mooy doomu Serigne Touba xamuñu woon mooy Serigne Touba bi dox ci suuf te kenn xamagu ko woon alors sëñ Saliou daal di wàcc ñu toog sukk di añ sam papa nee na dafa def signe de la croix ci kaw laax bi daal di sëf di tàmbalee añ sëñ Saliou ne ko man de sama añu ceeb bi laa bëgg a wéccoog yow sama añ sa añu laax bi teg maa jox laax man ma jox la ceeb bi de sam papa ne ko nan ko bokk lekk rek ba mu jeex déjà léegi sama waajur wàcc na liggéey en 2010 malheureusement waaye donc il aurait été un témoin oculaire malheureusement léegi bi ñu añee ba pare mu daal di ne Serigne Saliou yow de yàlla xamal na ma ni yow nit ku baax nga man du ma julit je suis chrétien mais dama bëgg nga defal ma ñaan sama soxna si kat pour mu am doom bu góor ndax dafa am lu ma nam jox ko la mère église maa am doom bu góor jébbal ko église waaye yàlla dafay dogal saa bu sama soxna amee ku góor rek dafay gaañu ma bëgg nga defal ma ci ñaan yaakaar naa ci yow donte du ma julit mais Serigne Saliou daal di ko ne da ngay wut ndox ci kaas nga jox ma ne sama yaay xel yi ndox jox ko mu ñaan ci tufli ci ne sama yaay naanal sama yaay naan mu ne ko ndaxam de dina judd te góor lay doon te bu ñëwee bu leen ko def yéen séeréer yi ni ngeen di def maanaam bu leen bënn nopp bi waaye nag def leen ci moom mandarga boo xam ne bu ñëwee di ngeen xam ni moom te day toog moom mandarga mi ngi sama biir yaram bon c'est dans l'intimité mënu ma ko wane mais mi ngi sama yaram mënoon naa leen ko won mais amul problème nan bàyyi noonu rek daal léegi bi ñu dogalee mu def loolu ne nañu dawal ay weer ba dugg dans l'année 72 mais sama yaay sentir ñu dem ba ma juddu je suis né le 21 mai 1972 bi ma juddoo nee na sama papa nee na def na 2 mois ñemewu ma jox tur ndax dafay ragal bu ma tuddee rek ma dee ndax danaan def saa bu tuddee doom ji rek le soir mu dee alors léegi benn prêtre bi ñuy wax le Pierre Boumon jaar fa Pierre Eon pardon Pierre Boumon moo jàngal sama papa catéchisme le Père Eon moom nag moom ma baptisé man moom ma dugal ci diine moom ma baptisé Pierre bu fa Père Eon jaare ku amoon xam-xam mu daal di ne sama papa kii de da nga ma koy jox ma yóbbu ko baptisé ko te maa koy yar léegi biñ ma yóbboo 2 mois après ñu yóbbu ma église on m'a baptisé le nom de Pierre donc le Saint Pierre Thomas Pierre kenn ko xam ne dans l'histoire du christianisme c'est le premier des apôtres de l'histoire du christianisme moo njëkk nag apôtre Jésus et c'est sur lui-même qu'on a construit l'église de Rome ak yeneen alors muy mag di mag ba am 7 ans sama papa jël ma dugal ma dans l'ordre monastique c'est-à-dire nekk au monastère pour être un prêtre bon ci wàllu jaar naa dans tous les grands séminaires donc à partir de Saint-Gabriel à Thiès donc c'est un foofu ku ne xam na ko collège la boo xam ne c'est un collège mixte am na ñoo xam ne dañuy jàng rek c'est des laïcs ak collège boo c'est un collège maanaam catholique purement pour la formation des prêtres ak les frères donc fa laa nekk fa jusqu'à l'âge ba ma am wàllu maanaam niveau entrée en 6e ñu jàllale ma au séminaire de Gazobine fa laa nekk ba am jusqu'à l'âge donc maanaam niveau 3e ñu jàllale ma au grand séminaire de Sébikotane ma nekk fa ba war a àgg âge u bac je suis passé au séminaire de Brin à Ziguinchor Brin nag laa jóge dem Rome donc j'ai fait à Rome 1 an ñu jàllale ma à Saint-Jacques de Compostelle foofu Espagne la nekk j'ai fait là-bas 1 an 6 mois ñu jàllale ma à Notre-Dame de Lourdes France donc tout le temps dans le service de l'église j'étais boobu maa nekk prêtre ba ma fa nekkee itam ñu jël France laa jóge dem au Saint-Sépulcre c'est-à-dire Jérusalem nga xam ne def naa presque 1 an 6 mois donc Beytil Maqdis comme ni mu koy wax ci l'islam yàlla suñu borom dimbali na ma nekk naa fa servir naa fa wàllu servir cuuraay di nettoyer yooyu yëpp maanaam di génn war julli bu jotee ñu sonné ñuy jàng di def chorale di woy di jàng mees ba ni ma ñibbisi waat fii en 90 ñu delluwaat ma à Ziguinchor ma nekk Ziguinchor ba 1992 je crois le 12 février 1992 su ma juumul ci la Pape Jean-Paul II ñëw fi Sénégal année boobu j'étais le majeur de ma promotion ñun suñu promotion on était 75 séminaristes yoo xam ne dañ ñu tànn à l'époque j'avais 18 ans juste quoi ci la Pape bi ñëw fii bi mu ñëwee moom lañ man maa nekkoon bëkk néegam avant mu ñëw si fekk ne delluwaat nañ norom pour l'apprendre le wolof alors maa fa nekk maa ko jàngal le wolof donc bu mu ñëwee fii il parlait wolof avec les Sénégalais moo wax daan wax di làkk wolof bu baax bu jomaloon ñëpp daal ñëpp naan na lii nu mu mën a nekk lii mën nekk effectivement fekk ni noonu la demee woon daal année boobu nag ci la lépp am
ci la lépp xew. Pape Jean-Paul II ñëwee Sénégal. waaye en 92 bu mu ñëwee ci xew-xew bi nag ci 2 jours la il est venu le samedi à Ziguinchor le dimanche samedi ñu xëy dem au stade Aline Sitoé fa lañ jàng messe bu may lire liturgie bi ba ma tollee ci benn chapitre je crois dans le chapitre de la Genèse au commencement c'était le verbe et le verbe s'est fait chair et il a habité parmi nous ba may lire loolu ci Bible bi immédiatement ci place écriture bi j'ai vu l'image de Serigne Touba waaw mu mel ni ndoxu seetu muy mel ni luy yëngu daanaka mbind mi gisatuma ko mu doon loo xam ne mu yëm ma lool tey je ne l'ai jamais vu à di yëm ma trop ma dal di mel ni ko miir toog c'est la première apparition ñu dellu le soir au séminaire dama jóge au réfectoire maanaam fi ñuy reere mooy dellu sama néeg j'ai fait ma jàdd def benn escale bu ndaw au niveau de la chapelle pour def prière bu ndaw mën a tëddi ba ma ñëw bay dugg ci buntu chapelle bi ca la ma Serigne Touba feeñuwaat ak jëmm mel ni lu def un rideau sama diggante ak chapelle bi alors mënatuma avancer mënatuma reculer ma daanuwaat une deuxième apparition à l'aube du dimanche boobu moom bi ma tëddee ba guddi ca la ma sëñ bi feeñ woon yow moom sama néeg moom dafay mel ni rek ku yëkkati sama lal yóbbu ko ci kaw asamaan maanaam lépp dafa doon espace te espace bi yëpp nag maanaam jëmu Serigne Touba moo ko wër moom jeex mais bi yoon nag li ma dimbali mooy daf ma woo ne ma Mohamed ñëwal ma yuux alors le lendemain ma daal di fomenter un coup pour mën a génn séminaire fekk ne à l'époque am na sama benn cousin yàlla na yàlla suñu borom yërëm ko te yàlla na ko suufu Touba oyof Mouhamadou Kay Jon la tuddoon dañ ko affecté woon à l'époque mu jógee dëkk bu ñuy wax Niassia ci Ziguinchor ñu affecté ko à Ziguinchor ci lycée bu ñu CM bi ñuy wax le CM Tété Diédhiou fa la waroon jàngale si alors ma daal di ne man dama bëgg gis cousin boobu parce que man bi ma ñëwee séminaire ba léegi dama war a dem Rome te bu ma demee dootuma ko gis histoire la bi ma inventé nii effectivement man li ma wax ironie du sort ba ma ñëwee Ziguinchor moom laa fa fekk mu nekk lu ma yéem ba tey jii mënuma expliquer loolu nu mu demee alors bi ma demee ba dugg ba murid bi ñor ma ci laa xam ne sëñ Tuubaa defar lépp maam yoon boobu yëpp moo ko fa jaarale alors ma ñëw bu ma gisee cousin bi nag mu ne ma ñëw expliquer ñu jóge séminaire ñëw kër ga foofu bañ fa eggee di dox ba jël benn allée bi ñu wax la route de Néma boo demee ku xam Ziguinchor xam na yoonu Néma Kajoor waaw boo jógee par exemple Lindiane di ñëw wala nga jógee Kandialan di ñëw route Néma mooy boulevard bi ngay njëkk a jot mooy dugg Ziguinchor au niveau donc du sud nga jógee genre booru camp militaire bi quoi alors léegi bi ñu ñëwee jël yoon bi di dem ba dépassé benn mosquée ñu dépassé benn buntu kër mu mel ni dama ne chauffeur bi taxawal mu taxaw ma xool gis mbedi maire mu taxaw ci buntu bi nii ma wàcc maire bi naka mu ma seen rek mu commencé reetaan man lii de yéeme na mu ñëw nuyu ma lëng ma commencé jooy ma ne ko yaa mu ne ma yow doo Pierre ma ne ko kay ma foo ma xamee mu ne ma yow gëj naa la gis quand tu avais 7 ans sa papa di la jël ci sa loxo yaay da la yóbbu séminaire ci laa la gëj a teg bët mais deret du dama laa seen rek xam ne yow la ma ne ko looy def fii maman mu ne ma sa mag bi moom lañ affecté fii démb lañ jógee Niassia ñëw fi effectivement histoire boobu laa inventé ba ma ñëwee tam loolu laa fekk ba ma duggee ci kër gi photo bi ma jëmm bi ma Serigne Touba feeñoo jëmm jooju laa gis ci saa si rek ma daam yu alors grand bi génn ñu laaj ma ne ko man de kii de moom ma feeñu démb ne ma ñëwal léegi nag ñëw naa damaa bëgg nga yóbbu ma ci moom comme moom ma ne ñëwal kay ñëw naa léegi yóbbu ma ci moom grand bi ne ma nag nag saa waay kii nii nekku fi de boo ko naree fekki moom dina métti ci yow de ma ne ko mu ne ma kii de nekku fi ma ne ko mais man moo ma ne ma ñëw léegi problème bi mooy lan mooy dama bëgg a tuub dugg ci diine j'avais ma soutane et tout alors mu ne ma loolu moom ñemewu ma ko parce que connaissant ton père orthodoxe qu'il est su ma la jëlee yóbbu la nga tuub musiba day am sama diggante ak moom léegi da ngay delluwaat ba mu gisee ak sa pap ma ne ko delluwaat kay ak bakkan bi moo yem ma dellu mooy dee naa du ma dellu de mu xam ne man j'ai donc dama ma ne ko léegi bu fekkee yow mënuloo ma yóbbu woon ma jàkka bi may dem ñu tuubal ma mu jeex mu ne ma xam nga à l'époque ba léegi ndeysaan mi ngi gaañu booy bi pa boobu yaa mi ngi nekk Ziguinchor ñu koy soxna Fat Bal fekkee na jamono jooju fekkee na loolu en 92 boobu Fat Bal mi ngi Ziguinchor di say ndeysaan alors bi nu fa kiyee nag grand bi ne ma ne grand bi léegi da nga may yóbbu ci may yóbbu mu tuubal ma après ci lañ ma yóbbu ci sëñ Fallou Diop mi ngi dund ba léegi ndeysaan mooy imaamu juma murit yi nekk Tilem à Ziguinchor sama xarit sama lépp la
c'est l'imam de actuellement il est vieux maintenant mag la ndeysaan yal na yàlla su borom dolli wëral cëram bu baax a baax yàggal ko ci kanam murid lool. alors ñu yóbbu ma jumaa ji aati leen ba ma demee sëñ Fallou daf ma séen rek mu ne leen kii aw ma ci moom ndigal kii mu ne aw ma ci moom ndigal attanu ma nangu tuubal ko léegi xam nga luy problème bi ma mu ne na Touba rek à l'époque le gouverneur général Abdoulaye Dieng moo nekk gouverneur Ziguinchor ci la téléphoné le général ne ko man de dama bëgg a dem Touba te sama oto instant yi mënta dem Touba léegi mën nga maa yónnee oto bu ma yóbbu général bi oto personnel am la ko yónnee benn Pajero boobu la Pajero du doog a xew Sénégal mooy oto japonais yu mag yooyu voilà ci la ko yónnee Pajero bi ak ñaari motards yi escorté ci lañ déparé à Ziguinchor bi ñuy génn kër gi ñoom ñu ngi séntu weeru koor ñu gis weer bi naan sëñ bi weer bi di feeñ na sëñ bi ne leen waajal leen ngeen naafile ndax man damay dem Touba ñu jël oto bi dem on a pris le départ ay 7h30 8h moins daal lañ jógee Ziguinchor bu ñu dugg Touba presque il était vers minuit 1h moins ci lañ dugg Touba di dugg juste ëttu sëñ Saliou ci xay bi ñu ubbil ñu première caisse deuxième caisse troisième caisse bi fa lañ fekk Serigne Saliou mu toog moom képp. boobu yaa ngi sol yére prêtre bi nga soloon ba léegi. maa ngi sama sutaan ba léegi ndax amu woon temps pour dellu solaat leneen wala changer leneen te ñoom ba léegi ñemewuñu xamuñu lu ma tax a jóg peut-être xam nañu dama tuub mais kenn amagul woon fitu def loolu maa sama sutaan ak sama rosaire mooy kurus ñuy yore xam day am yëpp ma am bi nu àggee Serigne Saliou dafa ne ndaxam yéen rek laa doon xaar te bu doon jamono ji ñu ne téléphone portable am na en 92 le téléphone portable n'existait pas encore au Sénégal dafa ne ndaxam de yéen rek laa doon xaar pour fat sëñ Fallou daal di yéemu waxatul dara ñu egg mu joxoñ ne ko ne sëñ bi fa nekkoon bëgg ne mu ne ko yóbbu ko ci biir te nga soppil ko yëre yi te yëre yooyu ma la joxoon nga jox ko mu sol ko waaw ñu jóge fa dugg bi ñu duggee ci biir sëñ bi jox ma benn jàllaabe bu ma sol yëre bi añ fa léegi ma ngi sama archive laa ko denc boobu mu yàqu dama ko denc bés jour bi ma ko wanee murid it keroog tuuti yàq ko léegi moo tax nangootuma ko woon kenn alors ñu jóge fi dem bi ma duggee ci biir sëñ bi sumil ma yëre yi wat ma ñu dem ba ma àggee toog sëñ Fallou nee na ma bi ñu àggee ma nekk ci biir ñu may waajal kenn waxul ak Serigne Saliou ñëpp a noppi moom ba léegi waxul sëñ Saliou sax fu mu jóge ba ñu àggee toog sëñ bi ne ndax xam naa lépp mu ne leen balaa kenn di wax da ngeen may ma tudd ko ba pare c'est la ma teg loxo ci bopp bi ne ma kii de ndaxam tudde naa ko Mouhamed tufli nopp bi dal di ne tax ndaxam de tudde naa ko Mouhamed bi ma Serigne Touba woowoon moom la ma tudde ndax man dama jàpp ci àddina kenn du Serigne Touba ku dul Serigne Saliou gis nga ba ma tegee loxo ca la ma alxuraan dugg ca la ma xasit dugg ca la ma xadis dugg ba tey ku saña ne moo ma jàngal abajada wax nga lu la neex falaa mokkale alxuraan ci yoo wax ne maa jiite kuréel alxuraan bi fii bu dee xasida wax noppi jumaa jële ma nekk maa fay waxtaan ajuma bu jot te lu ma wax boo ci tegee baaraam fekk ko ci téere loolu ndimbalu Serigne Touba la ak Serigne Saliou moom ko defal bu ma tuubalee ba noppi muraake la yëkkati jox ma ak kaamil ak enveloppe mu ne ma nag bu ko ubbi ndànk tànk aguloo kaamil bi nag daf ma ne boo àggee na nga seet fu gën a dem loxo ndeyjoor droite je crois mooy ndeyjoor si moom séeréer laa nag dama xam dégg boo demee seetal fu gën a nekk droite à l'extrémité droite nga toog fa te nga ubbi kaamil bi te jàng waaw ma ne ko Mbàkke man kii xaw ma ko man latin laa jàng grec français anglais portugais russe maanaam langue européenne laa xam moom mais arabe moom wax dëgg fa yàlla Mbàkke jànguma ko mu ne ma demal rek boo demee di nga jàng ma ne ko man dama war a delluwaat mu ne ma waaw da ngay delluwaat liggéey bi daa des ma ne ko Mbàkke man su ma delluwaatee gars yi dañ may jël si de mu ne ma demal ma daal di dem ñu delluwaat jël oto bi fa la ñu toog ba bët set bi ñu julee fajar nag ci lañ départ wàññeeku Ziguinchor ci lañ ñib si Ziguinchor dem directement daara jë ma toog fa ban fa àggee police lañ ci fekk mu may xaar waaw def nañ avis de recherche nee nañ ko ni fii la mujje bañ fa ñëwee nag police yi daa fekk ñoo ñëwee dañ ma mën a ko yóbbu ma effectivement seen liggéey lañ nekk ndax dama génn en flagrant délit te j'étais sous leur responsabilité kon c'était normal ñoom ñu gestu ba xam lu waral loolu c'est la loi c'est normal j'ai compris mais mbokku taalibe yi foofu moom dañu commencé xaacu sëñ bi ne leen deet sëñ Saliou nee na liggéey bi daa des baleen ko mu dem bu ci kenn dugg suñu yoon new ci gars yi yóbbu ma amalé en prison à l'époque il y a un journaliste qu'on appelait Balabas
wala Bass Diallo gaañu na léegi il était à RTS Ziguinchor moo ko yor moo doon reporter RTS Ziguinchor année boobu def na ma sax interview ñu tëj ma kaso pendant 3 jours def naa fa 3 jours weeru koor falaa woor ba ma tuubalee nag dafa ne nag na nga tàmbali ndax jullit commencé nañu koor kon nag tàmbali te bis ni ko tey jullit nga ci laa tàmbale koor sama 3 jours kaso gu moom mën naa ne taw feexu Serigne Touba ndaxte lu neex rek laa ci gisuma ci dara lu ma naqari ba nu àggee ñu yóbbu ma war ma dugal ci biir dama ne du ma dugg war ma dugal ci biir prison bi dama ne du ma dugg ci résumé laa nekk ndax mbir lépp mënu ma ko di ko yaatal ci tënk la rek commissaire bi mu ñëwee da leen ne yow kii lu muy xataraayu nii ñu ne ko kii de dañ ko jàpp di ko dugal mën a du dugg mu ne pourquoi comment lu tax du dugg mu ne ma yow comment lu tax ñu lay dugal kase nga naan doo dugg ma ne ko man lu ma def ba may dugg ci kaso mu ne ma kon léegi lu tax ñu indi la fi ma ne leen dama tuub dugg ci l'islam moo tax ñu ne dañ may dugal ci kaso commissaire bi dafa sabal allahu akbar la wax lan leen ne gars yi xanaa ne da ngeen dof waaw mu ne ko mu ne léegi dama bëgg ngeen bàyyi ko bàyyi leen mu ne ma ñëwal mu convoqué mu commissariat ma dugg ci biir bureau mu daal di woo gardien leen dégagé leen yëpp table yeeg tout dégagé leen ko teg ko benn béréb ñu dégagé teg ko benn béréb mu woote këram ne soxnaam si nag mu wutali demal marché nga wutal mu matelas ci yooyu di def nii nuñ koy waxate sax mu ngoog matelas sor ñu indil ma ko wutal mbàjj bu bees indil ma ko soxna si dem jënd yëpp indi mu lal matelas bi lal mbàjj ne ma saa yi tëddal ma tëdd mu ne ma tëddu kaso lañ la indi woon waaw mu ne ma yaa ngi kaso léegi xanaa bureau commissaire moo gën a wóor ci kaso fii kay kenn du la fi jëlee tey mënoo fi jóge 3 jours yi bureau mu laa nekk ba lépp ba ñu mujjee après bi ñu xamee boobu à l'époque le shérif Aïdara était là-bas Aline Aïdara ndeysaan ñëw na bëgg kat foofu seet si ma presque daanaka képp kuy bokku diine rek bokku jullit yëpp keroog ku ci ne rek ñëw nga fa di ma ziar 3 jours yi durant Baye Fall yi dañu assiégé le poste du commissariat dañuy zikkar ba jant bi soo ñu xëy di ko def ba bët set fa la ñu nekk assiégé ko ne tant que bàyyiwuñ ma kenn du fa jóge ba ñetteelu jour bi nag ci lañ ma doog a bàyyi ma delluwaat jumaa je na ma sëñ bi waxoon ma tàmbali dama ubbi alxuraan bi rek commencé lire alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi ila axir aaya ba keroog aaya yi jeex keroog alxuraan bi jeex loolu mu doon lu may yëm lool boobu ba léegi itam xadis boo ma ci teg mën naa la ko tegal wax la lii ak lii ak lii ak lii la xasee sëñ Tuubaa yi moom noonu donc kon kooku moom kéemtaan la première deuxième kéemtaan bi la bi ma sëriñ bi feeñoo ak bi ma sëriñ Saliou defar. léegi église bi est-ce que jéem nañ la recherche ñëwaat xool si la wala ñëw nañ ba fii loolu délégué de quartier bi Ablaye Ngom seede la ci na année je crois que c'est en 98 19 ci lañ ñëw fii def recherche ba fekk si ma fi indi benn oto ak une valisette presque une mallette des millions et des centaines de millions ñëw ne ma dañu bëggoon ma dellu si waat à l'époque le pape n'était pas encore mort le pape sama xarit la woon ndeysaan ñu jegante woon trop un ami à moi mu ne nag noo leen mën a def il faut ngeen rechercher ko ngeen indi laatal ma ko ñu rechercher ba egsi fii fekk ma fii Grand Médine boobu man maa nekk ci jumaa bi di noor ba léegi maa fa ne bi ñu ma fekkee ci Grand Médine sama néeg bi ma nekkoon basang laa fa lal tëdd basang bu xoteeku yépp nekk complètement dans le dénuement complet mooy ma fekkee dañ mën a yow c'est pas possible yow lu la jaral bi tu as laissé le luxe pour le dénuement ma ne leen ce dénuement là équivaut au paradis du luxe bu dee luxe si noonu ngeen ko gisee man je préfère le dénuement que le paradis du luxe ndax man je sais que ce que je ressens actuellement man li may ressentir sama bopp maanaam amul benn luxe bu ko mën a remplacer sama xol ndax maa ngi doog a dund je viens de vivre noonu la demee après il moo dañ jéem a proposé pour ma mën a kii man ne leen non merci man koy Serigne Touba rek Abdoulaye Ngom mooy délégué de quartier moo ko fekkee il est vivant il est là tout le temps mbokk taale bu baax la ndeysaan voilà kon man côté boobu noonu la demee. jamono boobu sa waajur. sama waajur mi ngi fi yi dund. et bi loolu amee pour delluwaat ci sama waajur ay problème yu sérieux am nag ndax sama waajur dama ko bëggoon soxna si dama ko fonkoon bëgg ko torop ba tollalewu ko dara ñoom ñëpp nag sama waajur yi góor ak ku jigéen moom mu ngi dund yàlla na yàgg. ma jaaxle lool ci sama diggante ak moom mbaax du yàqu ba benn bis xam nga 92 laa tuub ñu dem 92 ñu koor wori war a tabaski sëñ Saliou woote Ziguinchor daal di ne sëñ Fallou ndongo li Mohamed na ma ñëw wuy si sëñ Fallou yebal ma dem fekk sëñ Saliou xel comme laa ko fekk ba ma ñëwee ñu toog boobu ñu ngi waaj tabaski bi mu ne ma dama bëggoon nga delluwaat sa kër
dëkk ba ma ne ko Mbàkke dëkk ba moom bu mu fa delluwaatee moom du sotti mu ne ma xakay da nga fay dellu ma ne ko Mbàkke sama waajur rek laa xalaat ndax bëgguma dara métti ko mu ne ma dama bëgg nga dem yaag sa waajur da ngeen mel ni xar ak boromam loolu la ma Serigne Saliou wax keroog dama bëgg nga delluwaat fa nga jóge boo demee yaag sa waajur dina mel ni xar ak boromam ñuy waaj tabaski bi de ma dem jóge Touba boobu ñuy ne tabaski bi suba la veille bi ma jóge fa di ñibbisi bi ma ñëwee ba Thiès ñemewumaa àgg mu ñemewumaa jël oto dem jël garage Tassette mooy suñu garage dëkk Thiès ma ñëw ba Thiès ñemewu ma dem jumaa muusante bi fa laa toog fanaan fa bu bët set nit ñi di waajal xiit jaadal julli bi ñuy jullisee fa laa julee ma ñu sëlmal ma dem jël oto ñëw bu ci buntu kër gi toog ki ma may soxna fii mu ne actuellement sama jabar bi papam Serigne Baara la tudd Serigne Baara Ngom moo ma fekk ci buntu kër gi ñemewu ma dugg damaa ñëw ba ci kii sàq mooy fi ñuy def dugub yi ci dëkku séeréer yi ma ñëw toog ci sàq yi ñemewu maa dugg ci biir kër gi moom daal moo génn nii rek seen ma dal di ñëw fekk ma fa ne ma yow looy def fi ma ne ko man dama doon ñibbi si waaye ñemewu maa dugg boobu fekk nañu dégg ne tuub nga dégg nañ ko boobu sama papa dégg naa mi ngi aalu naan bu ñëwee fi da koy rey ak ba ma ñëwee dinaa ko def nangam ak dina xam man ak moom la dégg naa problème yu nekk créel na ko sama yaay ci xibaar yi ma doon dégg léegi ma toog ñemeetuma dugg sëñ bi ñëw ne ma kaay moo jël samay bagage dugg ak moom dem ba sama néegu papa teg fa samay bagage ne ma ñëwal dem wax ak sama papa ne ko nag damaa bëgg nga dal moom xarit la woon ak sama papa moo ko indil soxnaam kër ga li mu ko indilee soxna si da ko ne sa soxna si sama papa moo ko wax de sa soxna si jigéen lay taawloo te bu ko taawloo maa ko moom mooy sama jabar léegi ñu toog ma ñibbisi ma dugg ci biir kër gi nuyu naa kër gi yëpp mais ñemewu maa dugg sama néegu papa sëñ Baara moo jàpp sama loxo dugal ma sama néegu papa biñ toogee sama papa li ma xool ma koy xool man tam ñemewu ma ko jox loxo parce que xaw ma lu mu xalaat moo jógal boppam ñëw nuyu ma ne ma yow lan la man ana nekkatuma sa papa ma ne ko xakay ma commencé noyyi nag mu ne ma yow mënoo ñëw ba fii nga ñëw toog fi yow nit ñëpp ngi rey seen xar yow doo dem rey sa xar ma ne ko lu may rey sama xar mu ne ma yow da ngaa foog ne xaw ma ni jullit nga xam naa jullit nga loolu du dara mu ne ma reyal sa xar ma ne ko man kat aw ma xar pap néegu séeréer yi mag yi dañu am ñaari bunt dafa am bunt boo xam ne dafay ubbeeku ci wanoon bi mu ne ma ubbil bunt bi ma ubbi bunt bi gis nga xar ponkali xar laa jàkkaarloo fekk paa bi jënd xar teg bi ma jàkkaarloo xar bi sama xel daa demaat directement ci Serigne Sall bi may ne sa waajur de di nga ne mel ak moom ni xar ak boromam rek dama aal te effectivement sama papa dafa nooy di ma tarbiyewu mel ni kuy tarbiyewu sëriñam moo jóg nuyu ma moo jóg tànk ndox jox ma naan ñëw ne ma yow lan la lu xew ma ne ko dara mu ne ma da ngaa foog ne man yëg nga tuub naa man mu ne ma léegi yow da nga foog ne man du ma la def dara yow sama xarit nga léegi demal rey sa xar comme ñëpp ma ne ko lu may ban xar laay rey mu ne ma ubbi mu fekk jàkkaarloo xar bi xar boobu laa def tabaski c'était ma première tabaski c'était en 96 non 93 première tabaski parce que dama tuub 92 ci fin 92 bi ci lañ woor ñu woor fekk 92 jeex ñu entamé maintenant le début 93 sëñ bi yebal ma foofu presque daanaka 2 mois wala 3 mois laa def ñu sëñ bi delluwaat ma dëkk noonu la mbir mi demee fan lañ jógee maag sama papa dañu nekk ay xarit dama may jàmm man bu dem na ba boobu avant may am soxna sax dama daan wut samay xaside yi bu ma doon ñëw Dakar fi moo doon tëj sama néeg sama sijaada bi mu daan julee da ko daan denc sama satala bi mu daan jàppe da koy jël yóbbu ko ci néegam di ko giganikoo ba keroog may ñibbi nee na man samay bagage kenn waru leen laal sama néeg da ko daan tëj gan bu foor donc moo mënoon tax mu tijji ko nga tëdd toujours saa mu ñibbisee su ma jógee Dakar ñëw fa rek moom mooy jox satala ne ma saa sa satala baa ñu fi de sa téere yi de laaluma leen ndax yaakaar naa waruma mën a laal sa téere yi ma ne waaw bàyyi ko foofu rek yow daal dee leen di garder rek moom jëlee si siyaada nga dem julli ji waxtu julli bu jotee moom mooy njëkk a soñ ne ma saa yi daa mel ni takkusaan jot wala daa mel ni tisbaar jot na de wala daa mel ni gée jot na de fa la jógee di dëkk ba am na benn Cheikhu Serigne Touba bu fa nekk su magal jotee wala lenn jot ñuy laaj ay addiya sama papa moo ëppale lu mu doon joxe addiya te ne ko loon jullite saa ma waajoon di dem Touba da daan yëkkati par exemple 2000 francs ne ma 2000 yi de dama bëgg nga yóbbul ma ko addiya Serigne Touba ba benn bis ma dem magali ñibsi ma ñëw mu ne ma Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma kaay mu ne ma toogal ma toog mu ne ma dama laa bëgg a nettali seen jumaa ji nu mu mel ma ne ko yow Pape foo xamee sunu jumaa nu mu mel
mu ne ma moom bii sëñ Saliou fii la ma jëlee yóbbu ma fa ma ne ko ambo waaw ma ne waa léegi waxal bu fekkee ni noonu la moom danaa xam ndax fa laa jógee mu ne gis nga bi mu ma yóbboo seen jumaa ji nee na benn basang lañ toog maag moom basang bi moo ñu yóbbu ba ci biir jumaa ji nee na ma tiim jumaa ji di xool Serigne Saliou di ma woon bërëb yi par bërëb nee na ma yóbbu na ba seen bërëbu Serigne bi mu ne loolu nga xam ne dafay tàkk mel ni kii ma ne ko ah papa yooyu ay or la de Sëñ Tuubaa rek ko am or la de mu ne ma waaw mu daal di moom mu ne suufu jumaa ji am na ay robinet yu fay xel yi ci benn affaire bu gudd ma ne ko loolu mooy sooroor bi lu fay xel yi mooy robinet Maam Jaara fa la ñuy jàpp mais mu décriral ma jumaa ji de telle sorte que dama mujjee yéemu te sama papa mosul àgg Touba xamul sax mu demee du mos ta seetaan télé sax bay gis Touba ndax dëkk kaw pa mag yi moom xamul yooyu. surtout bu fekkee nekkuñ ci diine l'islam ak yu mel noonu sax. waaw bu doon dafa nekk sax ci diine l'islam on peut comprendre mais sama papa il est mort dans le christianisme. te sama papa je vous l'ai dit que c'est le premier catéchiste du canton de Diobass moo njëkk a jàngale catéchisme ci Diobass ci nit ku ñuul avant muy gaañu décoré nañ ko ci loolu bokk donc en tant que premier catéchiste noir donc dans le canton de Diobass le canton de Diobass mooy premier canton du nord au Sénégal premier canton au sud mooy le canton de Niassia ay xam nga Sénégal temps durant l'époque coloniale dañ ko division ay canton ci canton Kajoor la bokk Diobass moo mujjee ci Kajoor bi Kajoor daanoo moo fa mujjee les derniers guerriers du Kajoor Diobass lañ ñëwoon sanc daw laqu foofu loolu histoire boobu ku ne xam na ko ci wàllu di jàng histoire Diobass xam nañ loolu. léegi sa yaay nag moom. sama yaay ba léegi mi ngi dund Monique te ñu ngi Juuf la tudd catholique la mi ngi continuer di dem église ba tout dernièrement Pâques chaque feetu catholique bu yotte damay dem jënd ay bagages yóbbul ko mu feetu comme tout le monde parce que c'est ma mère dama ko war a tarbiyewu ndax loolu la ñu l'islam sant l'islam dina abudullah wa taqu rabbakum walil walidayni ihsana na ngeen ragal yàlla te ngeen topp ki mu leen yónni waaye nag na ngeen rafetal seen diggante ak seen waajur waxu ñu jaamu suñuy waajur ah mais dañu rafetal suñu diggante ak ñoom kon nag ndigal boobu moom laa wéyee maag moom ay xarit lanu sama yaay dama koy toggal dama koy fóotal dama koy balel te sama soxna fa lay nekk avant may jël soxna lépp laa doon defal sama yaay su ma jógoon Dakar dem dëkk ba sama yaay dootul toog dootul fóot dootul taxal dootul root maay tarbiyo di def lépp di ko idil ngir loolu l'islam wax alxuraan wax ma di ko dund ngir ma mën a sàkku ndimbal ci suñu borom te loolu moonu war donc ba ma duggee ca laa jàng lépp sama xarit la sama lépp la léegi xam naa ne des ci waxtu yu bari waaye lan nga ñu mën a tënkal ci diggante diir bi nga xamee def nga ko ak Serigne Saliou ci kaw suuf laataa muy làqu maam Serigne Saliou dund ma ak moom dund toog nii lu bëri daal mais lu mu néew def naa ak moom bu ma ko calculer lu toll ci juróom-benni weer ndax dafa daan jékki-jékki woolu ma dem soit ma fekk ko Xelkom soit ma fekk ko Touba ma fàttali la benn bis am na benn bis si Serigne Saliou ma jóge fii Dakar dem di ko ziar ba ma ñëwee damaa fekk ëttu xay bi fees bu ci buntu jumaa ji kenn mënul jàll ma ñëw di raam ba jéggi tali bi ba toog ci buntu kër gi fa laa toog damaa jékki-jékki am ndaw moo ma fëgg ci dënd bi ba ne ma kaay wuy Serigne Saliou ma ne ko man waaw non saa yi da ngay wax rek man fii daanaka fii laa fanaan Serigne Saliou fu ma gisee mu ne ma xanaa du yaay Mohamed ma ne ko waaw mu ne ma Serigne Saliou nee na nga wuy ko def ma ne demal ci biir nit ñi jéggil nga jàll am na ndongalu toog weeru ci miir bi Mohamed la tudd wax ko mu wuy si ma ah man tam ma jóg di jéggi di jàll gis nga bu ma demee ba nga xam toll naa maa ak Serigne Saliou comme ak 10 mètres sama tànk dañoo damm mënatuma dox dama lagg ci saasi di ram di dem di jooy ba ma àggee daf ma déy ci nopp ne ma Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ñaan gu nangu loo ciy jooy loo ci mën loolu namm ma ñaanal la ko ma ne ko Serigne Saliou ma ne ko la ma nekkoon fa ma nekkoon dama daan servir yàlla 3 heures du matin dama daan jóg di sonné yore église di jàng di jaamu waaw man ne dama nga soppil ma loolu bu dee li ma indi sëñ Tuubaa nekk na nga soppil ma ko loole église boobu ma yoroon mu doon ab juma Mbàkke mu ne defal nañ la ko loolu rek nga bëgg ma ne ko bëgguma dara ci àddina ñaanuma alal soxlawu ma man li ma xesoon a bëgg am naa ko mooy Serigne Touba te alal mënta weesu Serigne Touba pour man su ma neexoon tey bu ma ñaanoon alal milliardaire lay doon mais bëgguma ko
bëgguma ko bu ma alal dabe itam après rek damay xam ne rek jeexitalu sëñ Tuubaa yi la rek man sama maanaam barke bi la rek mais man dama ko ñaanul man la ma ñaan mooy la ma daan def fële te doon jaamu yàlla te ma yaakaaroon jaamu yàlla la yàlla na ma ko remplacer ci gënee di gis mu ne ma defal nañ la ko c'était en 92 ans boobu laa doog a tuub ma ñib si delluwaat mu woolu ma dégg nga ma toog ba ab diir mu wooluwaat ma ne ma la ma la waxoon ci ñaan bi kat laa bëgg nga feddali tey damaa bëgg nga jël sa saak nga dem sow jant je crois mooy sow jant mooy Dakar capitale sénégalaise ma ne ko Mbàkke mosuma dem Dakar de mu ne ma demal ah waaw léegi bu ma demee fu may dem mu ne ko demal mu ne ma demal soo àggee fa ngay dem danaa la ko woon ma jël oto wàcc Patte d'Oie gis nga bi ma ne cëpp Patte d'Oie xaw ma fi kenn yàlla suñu borom xam na ni sama benn cousin boo xam ne ñoo dëkk village laa fekk buntu Patte d'Oie ma wàcc muy Ibrahima Faye mi ngi dëkk fii léegi mi ngi dëkk ci koñ bi fii moom tailleur la sama papa ak yaayam ñoo bokk moom laa fekk Patte d'Oie ma ne cëpp ma gis Ibrahima mu ne waaw yow saa yi looy wut fii Pierre dama bon Pierre la ñu xam xamuñu sax tuub naa xamuloon tuub naa Pierre looy wut fii ma ne ko man de damaa ñëw Dakar yow fooy jëm Dakar ma ne ko xaw ma ko mu ne ma nga ñëw fii nag te xamuloo ko ma ne sëñ Saliou ma ne ko sëñ Saliou de moo mën a ñëw fii saa yi jàpp gémmiñ bi mu ne ma sëñ Saliou yow bàyyi sa kaf yi nga nekkee waa yow foo gisee sëriñ Saliou man man de sëñ Saliou moo mën a ma ñëw fii xanaa yëgoon ni tuub naa mu ne ma déedéet ma ne ko effectivement tuub na mu ne ma kon léegi nañ dem kër ga nga noppalu ba nga xam fan nga war a jëm ñu ànd ma ak moom di dox ba war a jéggi mbeddu jumaa jaa ngi fii nii foofu maa fa nekk sax je crois que léegi waxtu bi jot ma jël mbedd bi gis nga bi ma ñëwee bay tolloog jumaa ji mu mel ni dañ ma teg ton mënatuma bouger ci buntu jumaa ji ma ne tekk taxaw mu mel ni ab leer moo ma téye ma commencé lox sa waay dem na ba jéggi tali bi gestu gisatuma bu mu gestoo seen ma taxaw mu daw fekk si ma yow kaay ju dem ngay looy def fi ma ne ko man kat damaa ñëw fii taxaw xaw ma lu ma taxawloo mënatumaa dem sama tànk yi taxaw diis ndekete boobu sëñ bi dama ne fii la église ba ma la waxoon jumaa ji laa la koy remplacer. mooy jumaa ji ngay jiite tey mooy jumaa bi ma nekk nii. mooy ba nga xam ne fa laay nodd depuis 92 à nos jours ça fait presque 21 ans wala 22 ans waaye saa ay jël ma jàpp sama loxo ñu dem néegam ñu toog ban fa tëddee ba fajar ma dégg ay nodd presque il était 4 heures 5 heures moins ma tëdd ba ma avant may yeewu sax dama tëdd ci guddi gi mu mel ni sëriñ bi dafa ma ne Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma jógal liggéey bi tàmbali na ma ne birit jóg ba ma jógee rek ab nodd laa dégg ma daw jàpp génn ci kër gi wiiri gis jumaa ji rek daal di dugg ba mu fa àggee ndeysaan yàlla ko yàlla suñu borom yërëm benn góor gu ñuy wax Ahmadou Si moom laa fa fekk mu taal rajo bi tey micro dem booy nodd ma këf micro bi dal di nodd bi ma noddee ilimaan raati bu jumaa ji yàlla na ko suuf Medina Gunaas oyof muy imam Mouhamadou Yunus Ndiac moo jógee këram daw jaar ci buntu imam bi ne tël jàkkaarloo ak man mu daal di ne Amadou maa paa bi rek fa nekk ñun ñaar maa góor gi Amadou Si mu ne ko Mamadou Si mu ne ko kan moo doon nodd mu ne ko kii la mu ne ko yow xanaa doo mu ne ma xanaa yow doo Mamadou man xam nga foofu ma xamee ay Mamadou laa tudd mu ne ma sunu borom moo ma yëgal Serigne Saliou moo ma ne yëbal naa la am ndongo bu ñëw ci sa jàkka la mu fa soxla bàyyi ko mu def te bu ko kenn gàllankoor imam Ndiaye nitu baatin la barke Sëñ Tuubaa loolu la seede kero loolu mooy sama tàmbali nodd foofu ba ma tàmbalee nodd nag jafe woon na lool métti woon nag neexul woon mukk lu ne nag daj naa ko fa ndax à l'époque xam nga murit dafa am loo xam ne boo leen fa xawee xatal rek dañ lay xajal may la mu demoon dafa xawoon a rafle ay murit jàkka ji la ma wóoroon yëpp ay muxaddam kese la tey ji macha allah sant yàlla ñoo ngi fay julli si bu baax a baax a baax a baax néew ma maa tax de waaye lu ci gën a bëri liggéey naa ko te Grand Médine gi ma ne néew ma fi defar naa fi ay nit de waaye ñu gën a bëri buñ jekkee sama jëmm tax na ma ci sant yàlla nag ndax loolu laa doon ñaan suñu borom ngir nit ki la ci de tey man maay benn jeune boo xam ne mën naa ko waat ci Grand Médine fu ma dugg mën naa fa ne def lu ma neex ndax ñëpp mu sopp ngir la ma Serigne Saliou defal fu ma dem du murit du tijaan du layen du xaadir du keneen fu ma dem cër bi ma fa am kenn amu ko li ma am Grand Médine benn doomu Grand Médine amu ko te loolu Serigne Saliou ma ko defal. boobu ba léegi yow yaa ngi fi. ba léegi maa ngi fi maa ngi Grand Médine ba léegi maa yor jumaa ji maa yor lépp nee naa la ajuma ba jot maa fay waxtaan. te du alxuraan du xadis. naa bés dina am. ma invité leen incha allah bu may xutba bu may waxtaan ma invité leen ngeen ñëw fekkee si ko bu soobee yàlla. jërëjëf xam naa li
liñ ko olof Njaay di waxee di duuf ci nag mi yëpp xajandoowul ci cin xam naa duñ yam fii incha allah Touba boo fa ñëwee tamit dinañ gën a yaatal waxtaan ak yu mel noonu sa histoire lan nga ci mën a tënkal nga tàggoo waale ko. li ma ci mën a tënk daal mooy sant Serigne Touba nii Serigne Saliou ndax dama xam ne bu dul woon jëmm jooju fa ma newoon ku dul Serigne Touba mënoo ma faa jëlee fa ma newoon na nga am raaye bu ne na nga am kattan bu ne na nga doon wëliw na nga doon xudbu na nga doon maamun na nga doon imaam na nga doon loo mën a doon man fa ma Serigne Touba jëlee ku dul woon moom mënoo ko. moo tax sama bakkan sama dund dama ko résumé tudde ko Serigne Touba man xoolal soxlawuma ajana lijjantiwuma safara la maam Cheikh waxoon gars yi laa wax de lijjantiwuma ajana lijjantiwuma gis nga bu ma deewoon ba suñu taane ma demal safara fa laay dugg moo ma neex yàlla dugal ma safara sant naa yàlla ndax xam naa kon dund naa ajana ba ma nekk ci suuf ndax dund naa Serigne Touba bëgg gi ma bëgg Serigne Touba rek damaa jaral bëggatuma ajana ragaluma safara lijjantiwuma ko ndax loolu jaamu yàlla rek ni ma waree jaamoo yàlla noonu la wa ma xalaqtul jinni wal insa illa liya'budun nit ak jinne dañ ko sàkk ngir mu jaamu ko kon la yàlla suñu borom sàkk kooku jaamu yàlla la man jaamu yàlla la sant naa suñu borom nag bi ma suñu borom defee ma sopp Serigne Touba ma bëgg ko lool te sama coppeelu Serigne Touba boobu nag dama ko ñambaas ci Serigne Saliou ndax man bir na ma ni àddina ba mu daj Serigne Saliou mooy Serigne Touba te ba jamono di dem le temps donc lott na pour meññeeti ku mel ni Serigne Saliou c'est fini nit ku mel ni sëñ Saliou dootul am ci jamono kon loolu man dama ci sant suñu borom ci ndimbal bi mu ma dimbali nga xam ne fële yaakaar naa bu ma fa deewoon bu sotti doon ndokk nag bi ma yàlla suñu borom dimbalee ma dugg ci fii gis nga su ma deyaatoon sax dem safara c'est bon ndax dund naa ajana ci suuf maa ngi koy dund fii nii lii mooy dund nii ajana la ci man ndax dund mënta weesu sa xol sopp lenn rek te foo génn rek ñëpp bëgg la ñëpp def la muy benn muy Serigne Touba l'amour de Serigne Touba l'amour que j'ai en Serigne Touba a annihilé tout autre amour en moi mënumaa bëgg dara ku ma bëgg dang Serigne Touba tax ku ma bañ itam mënumaa bañ kenn sax bu ma la bañee dama lay yërëm ndax dama xam ne yow mii ndimbal nekkul ci yow man Serigne Saliou daf ma mos a taxaw ne Mamadou ma ne ko Mbacke mu ne ma ku la bëgg texe na waaye ku la bañ na nga ko yërëm xam ne yàqu na bon Serigne Touba moo ko bind ci jawwartu xaabat xulaati maa uftu bi la kasaadi képp koo xam ne suñu borom dogal na sa xol bii man neexu la yow man neexuma la ci sa xol nee na yow toskare ñel na moo tax nañu gën a góorgóorluwaat Serigne Touba baax a baax ndax murit yi dafa mel ni ci ni ma leen di gise rek ñu ci gën a bëri danoo sàggane Serigne Touba bu ñu xamoon Serigne Touba lépp lu nu am suñu àddina rek daan ko miiraan ko Serigne Touba man de bëgguma dara ci àddina 99 affecté nañ ma lycée bu ñuy wax Sédhiou pour ma nekk fa un professeur de philosophie jusqu'à présent engagé wuñu ma ci état parce que bëgguma génn ci jumaa ji fii Serigne Sall mu fi bàyyi nang ma fay ay millions bëgguma ko affecté nañ ma en tant que professeur pour ma dem enseigner au lycée de Sédhiou ba ma demee ba war a dem ñu ma ne leen fan la ñu ne ma Sédhiou ma ne leen lépp li ma Serigne Touba dénk muy jumaa Serigne Saliou bi ma nekk fii nii ci Grand Médine ma ne ko jox leen ma ay milliards bëgguma dew ba je démissionne. kon prof philo nga. je suis professeur de philo mais je sers dans le privé. ndax man bëgguma sori jumaa Serigne Touba bi. kon fii bu may am li may foraatoo bu ñu laajte liggéey Serigne Touba ma mën a joxe addiya rek doy na ma. jërëjëf. ma mën a dundal sama njaboot rek doy na ma soxlaatuma leneen j'ai pas besoin de millions ba tax yoroon naa ko man fa ma nekkoon on me payait 36 millions par mois muy sama dépense ak sama lépp kon bu doon alalu àdduna bu ko fa bàyyi je n'en ai pas besoin loolu la ma soxla mooy Serigne Touba képp la jëntuma leneen lépp lu mu wut ci àdduna rek Serigne Touba la. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah taala ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci témoignage bu am solo bi nga def.